Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. rek laa leen mën a jox mooy suñu engagement ci noppal sénégalais yi du wàcc mukk te lu ñu am ci ñoom ci yërmande rek ñu gis ñu def ay jéego ci wàll woowu nañu xam ne ki li nekk ci suñu xol ci yéene weesu na foofu di dem. kon lu ñu wàññi na sénégalais yi xaar na ci fii ak ay weer dinañ ko wàññiwaat parce que lenn li ci méthodologie d'approvisionnement yi la yenn yi ci ay nit ñoo xamante ne fas yéene wuñu woon taxaw ci liy noppal sénégalais yi. je prends un exemple simple ci lu ñu fas yéene def ci par exemple gis nañu ne bu ñu doon wax pour ñu wàññi mburu mi nee nañu mënul nekk. mais ñu gis ne par exemple que bu ñu dee jënd farine mais am na ñoo xamante ne ci même jour même fournisseur ci biir même bateau bi ñuy jënde ci même personne bi kii ne lii laa jënde kii ne lee laa jënde mën na am dëgg la parce que wax dëgg yàlla le secteur privé ils ont joué le jeu aussi et il faut ñu sargal leen ci loolu waaye dañuy jàpp ne bu dee looloo ngi am rek jar na ko pour secteur yu bëri ci approvisionnement ñun ñu teelu ko suñu bopp dem jëndi bu ñu jëndee andi ku doon importer ñu ne la demal nga fay ci banque bi nga ñëw lever li nga xamante ne moom nga soxla woon ci quantité bu boobaa dinañ am une maîtrise du coût d'achat dinañ am maîtrise ci dédouanement bi te dinañ am maîtrise ci stock de sécurité bi te loolu identifier nañ ay produits yu bëri yoo xamante ne fas nañ yéen ko ci def. bu ngeen xoolee ci communication conseil des ministres waxoon naa nañu liggéey sur une agence de centralisation de la commande de l'État du Sénégal liñ ci fas yéene def rek mooy dans la logique de la réduction du train de vie de l'État dañoo war a góorgóorlu rationaliser déjà lépp li nga xamante ne dañ koy engagé ci dépense par rapport objectif yi ñu fournir mais c'est pour permettre que lu ñu doon jënd fekk ne yow 100 nga ci soxla lu mu lay coûter boo ko dajale woon jënd 1000 évidemment ci 1000 bi lay gën a moins cher que boo jëndee 100 mais bëri na loo xamante ne tey dañuy bàyyi direction bii mu jënd bàyyi direction bële mu jënd bàyyi direction bële mu jënd te lépp di jóge ci même budget bi kon au lieu ñu bàyyi ñëpp di jënd day def centrale d'achat pour toute l'administration publique pour que ñiy jënd bu ñu dajee loolu mu gën a bëri ñu mën a jouer sur les coûts kon instant yi identifier nañu ay niche yu bëri yoo xamante ne mën nañ def ay jéego pour réduire le coût des ressources que bi état bi di engagé pour mën ko jël dugalaat ko feneen yu mel ni agriculture lu mel ni leneen ak leneen par exemple bu ñuy ñëw ñi yaakaaroon nañ ne 3 mois yu ñu fi nekk du ñu mën a waajal campagne agricole kon xëy na nit ñi ñu ngi doon xaar que nu ñu góorgóorlu lu ñu def daaw la ñuy mën a def mais lañ def dañoo ñëw ne naka la doon demee ñu expliquer ñu ne leen du ñu deferee noonu dañuy wax ne état soxla na tant engrais soxla na tant semence ñu ne par exemple pour engrais bi kan moo ñu mën a jaay tant de tonnes nit ñi def ay offre def ko souple fermé ñu dépouiller kanamu ñëpp ñu dem jël le prix le moins cher pour le même type de produit parce que man su ma soxlaa 70 000 tonnes d'engrais daaw c'était 35 000 ren 70 000 lañ ci def donc double nañu ko ñu ne leen boo demee ci kenn rek ne ma jaay ma bu la waxee ne lii laa lay jaay doo ko mën a dindi mais boo nee yéen ñëpp xool leen ku ci ne ñaata nga ma koy jaay da ngay gis ne kii bu la ko dee jaayee ñaar fukk kii dana la ko jaayee fukk juróom kii jaayee la ko fukk nga dem tànn bu gën a oyof c'est ce qu'on a fait ba mu permettre ñu wàññi ren engrais de 22% du prix te gis nga prix boobu ñu am ren déwén prix boobu dañ koy wàññiwaat kon engrais gën na moins cher ren waaye gën na bari
déwén tamit dina gën a moins cher par rapport ak ren te dina gën a bari incha allahu rabbi. Monsieur le Président, ci pexe yooyu nga xam ne wax nga ni yéen a ngi koy dérouler pour faire face à la situation ak tenir seeni engagement lu mel. Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.